paré di sant walé wu wérwé nak ci wax Assane Baye wal demi bëgg nga dox ci touti ndax Paulus néna la jour bi problème bi amé interview sa pap bi bir kër walé la mo fekk ma and fa ak ben way bu né Istanbul waaw ma gis walé ni mu comporté ma xamné ya bëgg na la torop non dama ko dama dañ wax te dama bëgg ya il lay may ma ko dodé man may déglu sa ben ki rek vidéo rek mënuma griff Paulus mbaru da tontu bu mu tontu dé dama ton ma né walé mi ya togatul la xamné wo plo di bay ci griff adina kula ñëk dégg nga xam dali kula ñëk way kula ñëk woné kula ñëk may auto kula ñëk yobbu ko tukki kon ko amo fayam ci adina té ci bu Paulus mi ri moy mom kep mo taxaw ni Paulus tak barké salatu fatih am yërmë ne ci man fonku ma xam may kan waye musuma yoni ngir faalé musuma saga musuma toroxal mu nekk nit ku baax nit ku oyof nit ku xam nitam li tax mu melni ba tay suñu borom moko parce que yaata lay nitam waye bu la yoni sa dal ba ma ak am ma yoni day ci borom kër mom kër gi xam nay joxe kër waaw di gërëm nak sénégalais yépp ki sama way la waaw sama xalil la dafa waxat wax ba juuma mo té mom nangu na ni waxako yobbu bëgguma sama nangu da ko juum ay xarit rek waaw ndax ma soxna jaaru nama léegi nee na ma la muy nekk di wax yëpp tout le temps su la waxee rek nga ko see sama xarit la waaw waaw man su ma ko mbelee sama bopp laa mbelee dëgg la su ma ko jàppalee sama bopp laa jàppal ndeysaan parce que dañoo yàgg ma ak moom ndeysaan waaw amaana nit waaw amaana nit mën naa waxee xool ni mën naa waxee yii yëg waaw sénégalais yi dama bëgg lool waaw man xaar xaroon naa nag après xew bi yow ak soxna Diar ngeen génn nag Dakar sax dem fa sori toog fa Paulus daa mel ñu mel ni man ñu ngi leen di wër rek parce que nit ñi ñu ngi kar am na lu garaaw laa lay wax dëkk du ñu xool suñu leen di te man suñu leen di damay énoncé parce que kii taayam la may jox des fois ñu am dem parce que c' est toi xam nga nee naa ko soxna Diar est ce xam nga su école tëju doon jaaroon na ma ñëw ci école bi commencé yi dina wax 8 heures laa ñëw taxu fi sama vidéo xanaa xam nga neex na mais nga avant sëy bi dàqale mais seex loolu xam nga yow loolu mu nga ci am ay milliards yow barki Seydina Mohamed pare moom mi am na jabar de waaye jaar tamit am na jëkkër xam tax mooy jëkkëru kafkat la am te mën a nettali non kii dafa fi mu toll nii liñ fi def lépp mi jaar si am nguur soosu waay sa jabar da koy nettali kii daqa nettali ci àddina la ma taxawaale yaa ngi soxna waaye da koy nettali rek mais waaye na ko daamee na ko loo xam ne tali soxna kon li mu wax li mu wax dëgg la da koy nettali de lu war luy wax ci ñaan ñu wax ndeysaan da koy nettali de ndeysaan kon monsieur kon mënumaa jëw mam jaar sa kanam mënu barki si yonentu yàlla Mohamed boo léegi li ñu waxtaan léegi dañ koy waxtaan barki Seydina Mohamed bu ñu tëddee ba fay lamp bi ñoom ñaar ñu tëdd jaarate ko loxo ci bopp barkee xaadim rasul dina na waxal sax lu noxul kii laa xam kii nee na appartement na est ce que ni nga doon fréquenté chef léegi di nga ko fa fréquenté xanaa par des fois samedi wala altine essaye ndax la pare man ñu ni mu xëy di dama pour profond ay rendez vous lay jël affaire yooyu noonu xam nga fa nga yeewu yow dem petit déjeuner au lit Paulus sa diggante yàlla sàggan naa di wax du fa takk mooy girif man dama neex sa yàlla girif dama lay nettali lu ma am jox la su ma amul dara feccal la su ma gisee lenn sa xol tàng ma am ko ma feel ne la kii ma wax lii sa xol gi moo tax sa yëg man neex ndeysaan kon nit ñi dañoo juum ne yow a gagné mais fekk maam Diar a gagné oui yow comprendre rek moom moo koy yëde dama koy nettali lépp dara yow dogu na bu dara la comme jaww ju mel ni dina koy nëpp wala dëgg la de ak Seydina Mohamed man nga sax yaay jaar daal jaar kontaan yaay sa yaay ne ni def nit ñi mu doon muy def lii xam naa kii ki daal nuko biir daal def waaye daal li gën ëpp solo mooy ñëpp ñoo xamante ni dégg naa leen ñu sonn ci affaire bi ku ci mel ni sunu yaay jaaga Paulus nee na ma dafa sonn te kooku mu daf na jural koo xamante ni da yàlla def na nag sunu kilifa la muy Waly Balaago maa ngi waxaat sénégalais yi leen jéggalu naa bu baax a baax sama dëgg sama xarit ndax kii maa ngi moom du nu ñaar kenn lañu di gërëm yaayam ndax barki démb saam dafa
pour une vidéo bo xamanteni yaay mag mom la def vidéo à statut kon xam nañ suñu digënté mang koy di mangi djéblu djéglu ñëpp té di ngeen xaar surprise bu neex ma police mëna nek su bo nek gina su ñi ngi dina am luñu ki yalla yalla def jamm wa amna luñu wacc mëna gëm suñu jabar ji jaara mëna am ci digënté bi nga tak ci jabar yëttu ma ba mëna ma kom paul tak na soretu ma barki sidina mohammed dama lay conseil bu tak gat ba paré man bu amatuma sañ sañu tak ku ñaaw hey non li kay na leer mo man kay kumay tak na ma sut bu demé lune de mer may yotu eh waw c'est pas lune de mer be lune xolal lolu man dalay nap nap ci lune bi dal la téw ki contane na trop di gëreumat bu baax sénégalais di gëreum grip sama way la nit ku baax jarul ay gëreum cheikh ñu ñaar moy lool man comme ñun dal ñu ñet dal moy lool ay cheikh man leen la laaw nga xam qu'est-ce que yaangi imagine man leen la laaw nga xam qu'est-ce que yaangi imagine jour bi nga nekké fala la fé kon kaw la tak bi ñu ne la tay police tak na jabar est-ce que yow guddi gi man ni mënon tok di xalaat di science yow yaangi non tok di science non non police bo ra yow suba terre man bobu sax xalaatuma police ne science ba ki man xam ba bobu fa na xalaat leg police tas na comme tak na ci Sénégal gep xam na tak na ko rafet hey leg lolou la xalaat man mo fi indi am ak ne ma ko xame boudé duko vidéo yal na dé man damay ñew sëkk di té mom comme toñal na ko dénga lim wax sax dénga mom sax dina fayu heureusement papa bi nekké Djourbel papa ki tayena dem fofu te ki xamna sen keur lolu graw papa ay dama la te xam fa no nga ma expliquer ni dana dem ba dugg sen keur ki xam fa ki xam xam fa de guys grip may dal yi genn ku deful yoon yi genn eh men sen est ce que ñun tamit duñu dem men sen est ce que ñun tamit duñu dem keur papa paulis non dañu après buñu dem buñu ko waré séti dañu and ñun ñëpp dem ñen tay dem na ba añ fu wa original dem na fa añ ba père saxal ko hé bimu ko saxalé wala ko tib bi dafa mbay dal sé ñun bëgg na ndax mo comme lay kilifa la amatul temps wa amatul temps wax dëgg yaa nangul na ko lool parce que way fé nuyu hein fé nuyu way ñu lool ba ma dama sangu di gërëm nak sama kilifa sunu kilifa ñu ñaar ñep muy walé sank dama ñew ci kër gi indir ko bagage tek ba paré mom chambaké demal police nga gis police ngeen tok waxta sama njabot ngeen djum nga waay xuma lool legi waay waxe lool barki cheikhul khadim bi may genn ci bunte dama jaara wo jabar police ñoo police ni tok mané kon man fu fala doon ñew ci kon police ni ni ma ngi ni ñu ñun ñaar ñu yeenante jammale ñu bëggante ma ngi koy ñaanal ci sey bi nga xamanteni mom ci la bëgg ci buntu aduna yalla may ko soxnaan ci ma ngi koy ñaan yalla ko ñaan yalla diko ñaan sama wasile seigne touba mu dund ci ban sey am ay doom yu barkel yalla buñ ci jur woyu yalla buñ ci jur 15 man yalla buñ ci wër ko xamanteni fu dem ñu xet ko yalla lañ ci jur ay walim yalla ya defal leen jamm